asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. tey nag rafetul ndax day àllarba ji mujj ci weer àllarba ju nekk nag des cee tere rek wàccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma njéggal ak jàmm ci àddina ak alaaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na néegalu aji woomal ak tooñ la maanaam ki am lu mu fayee bor ba noppi yeex koo fay yeex googi mu yeex loolu ak tooñ la. xadis bi buxaari moo ko nettali ak muslim. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam matlul ganiyi zulmun rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal juróom-ñetti simili yu toftal ñaar fukki saa ak benn. tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñett yu toftal ñaar fukki saa ak benn di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin